Comme dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk seen Xarala Academy tey suñu vidéo dañu leen doon wax nag ngeen def ba suivre benn formation en cybersécurité wala en hacking éthique. Donc bu ngeen xoolee formation bi mu nekk benn formation bu am solo formation bu yaatu sax ci lu jëm ci cybersécurité maanaam lu jëm ci hacking ak attaque yi ni muy demee ak yooyu. Gis nga bu ngeen xoolee début formation moom moo nekk nii mën ngeen xool bu baax a baax gis nga cours yi moo nekk nii mu nekk 11 leçons yoo xamante ni dañ leen ciy jàngal cybersécurité mooy lan ak naka lay fonctionner comme boo bësee vidéo bi mi ngi nii day ñëw léegi. comme bu njëkk bi mooy ethical hacking introduction générale mu nekk formation boo xamante ni bu am solo la di leen may ngeen comprendre bu baax a baax hacking mooy lan cybersécurité mooy lan ak yan problème mooy am ak naka nga siy génne. ki nga xamante ni moo def formation bi aussi nekk Malick Diallo moom tamit mu nekk jàmbaar mu nekk koo xamante ni day liggéey si wàllum xarala yees yi mu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ma gën a inspiré pour ñu def Xarala Academy créer chaîne YouTube boo xam dañ ciy wax jàngale lépp lu technologie en wolof. léegi pour nga am formation bi naka ngay def première chose mooy da ngay télécharger application Xarala moo nekk nii télécharger naa ko pare pour nga télécharger ko mën nga dem Google Play bu nekkee ki ngay utiliser Android. wala nga dem Apple Store Xarala disponible na fépp waaw boo ñëwee nga recherche rek Xarala nga bind Xarala voilà boo bindee Xarala gis nga muy nii boo bësee nii indi dalay war nga installé ko su ko defee nga installé ko voilà moom moo nekk nii boo ko installé nii rek ngay def ouvrir mu ñëw voilà Xarala moom moo nekk nii léegi bu la ñëwee da ngay ubbi compte rek waaw maanaam da ngay tijji compte comme tey bu ma génnaatee nii xaaral ma génn wan leen boo bëggee tijji compte nooy def. léegi boo ñëwee fii lay indi wala beneen écran bi nga bës inscrivez-vous fii nii da ngay bind sa tur bind sa sant bind sa adresse email bind mot de passe bindaat même mot de passe bi boo paree nga bës s'inscrire donc noonu lay demee boo inscrire boo pare da nga gis cours yi nga xool cours bi nga bëgg. boo amee benn jafe-jafe rek mën nga ñu envoyer message par WhatsApp 76 377 22 60 wala nga envoyer ñu mail merci beaucoup.